voilà amis chers fidèles internautes yéen ñuy teewlu fii ci Buzz SN TV ñu ngi fi nga xamante ni rek moom mooy siège wu APR procédure pour lever immunité parlementaire bu Farba Ngom ginnaaw bi ñu ko tuddee ci li nga xamante ni rek moom mooy wàllum lubal xaalis tolloog 125 milliards ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy waa APR ñoom nag Sonko la ñu jël daal di koy engagé nee na rek bataille ak revanche la jël ci li nga xamante ni rek moom moo leen ñeel tey nag ñu ngi fii ci siège APR ñu fekk fi Elément Bat ñu ngi leen nuyu di la ziar di la dalal jàmm fi biir Buzz SN TV. da ngeen sopp maa ngi leen di nuyu di leen fay man ma xawul lan moo la indi ci man tey lan moo la indi. seen la rek daal di ñëw. waaw. ñu gis la fi. lan moo waral sa teewaay. waaw mais dara je suis sénégalais. waaw di xeex même lancé bi ma nekkoon rek di xeex injustice di xeex jaay doole ak doole grâce yi parce que dama yàggoon xeex rupture loolu la moo tax tey ñu gis ñoo xamante ne dañ leen singale la parce que dañuy dégg un prince bu fi toog wala tonton Mimi toog di menacer des gens ñu mu doon menacer ñëpp ci campagne bi mu ngi def ay actes ci seen kaw te am na ay yeneen dossiers yoo xamante ni c'est plus important que di acharné wu ci ay nit kenn waxul. bëgguñu la réduction des comptes waaye soxlawuñu nu mu tuddati sax règlement de compte non on n'a pas règlement de compte ngeen tuddee lii. moom laa la wax xam nga tey sàcc yu démb yi ak sàcc yu tey yëpp ay sàcc lañu ma ni am na ñoo xamante ni rapport épinglé na leen fi ñu bokk ci ñoom jamono ji ana Mimi Touré rapport da ko épinglé ana Mary Teuw Niane rapport da ko épinglé ñoom taxaw nañ fi ba si seen ñooñ taxaw ne Birame Diop bi nekk ministre tey ne moom moo jaay suufu terme sud yi ci moom la nekkee mooy détournement de xaw ma lan détournement foncier lañ koy waxee xaw ma tey ci ñoom la far tey ñu ngi dégg ay scandale Azer ñu ngi dégg ay scandale ca ONAS ñu ngi dégg 108 millions yi ñuy partagé bi njuur bi sàmb ba ñoom seen i ñooñ di ci reyante dossier yaa ngi noonu mais ñoom ku ñu menacé rek ñu menacé woon ñëpp ci campagne bi ñu ngi defay acte ci seen kaw commencé ko ci Barthélémy Diaz ñëpp gis nañ ko moo tax gis na injustice loolu laay waxee injustice bu dalee ci kaw benn nit ñu toog di ko seetaan di ko bayal day wër ci ñëpp te ñoom ñu ngi seen logique mooy lan ñoom kese parti unique lañ fi bëgg a sànc ñoom kese ñoo fi nekk ñoom kese ñooy wax ñooy buur ñooy bumbi li rappeur bi doon wax démb même chat yi même chien yi même va yi même vient yi même cinéma même schéma même système même pratique moo fi am ba léegi te ñoom ñoo doon wax démb tey dañuy ñëw indi rupture dañu doon rupture bi ñuy wax ñoom jubante bi bokk aussi tamit ci def réduction des comptes parce que yaakaar naa ni bokkoon ngeen yéen ñëpp di dénoncer li nga xamante ni moom mooy xaalisu askan bi ñu fi nekkoon ci régime Macky Sall doon yaale kon tey jàppoo ni tamit jotul ñu daal di leeral yenn yi nga xamante ni lëndëmoon na ci xelu askan bi rawatina li nga xamante ni moom mooy Sénégal. waaw dañuy bëgg lépp mu nekk ci transparence déjà kii boobu génn rapport boobu ñu génne woon. ci jëmale ko ci Farba Ngom c'est faux baaxul lu tax ñu ci doon non pas boobu am na bu ñu fi génnee ne benn rapport bi ñu fi njëkk a génnee avant scientifique di génn ñu ne dañu war a lever immunité parlementaire Farba Ngom c'était faux Farba Ngom sax yëgul woon tinul woon après ñu lañu yëg ni procédure bi mu ngi dox dama ne la menace du prince fu mu amee rek après ñoom dañuy doxal seen machine boobu nag mooy parti unique te ñoom wax nañ ko Sonko moo taxaw wax ko nee na mooy patron justice bi taxaw ba ministre de la justice toog mu ne ko man maa lay wax li ngay def ku la wax ni da ngaa moom sa bopp da ngay nax sa bopp man maay sa patron su ma la nee jàppal diw da ngay jàpp diw mais loolu leer na bi mu paree ci campagne yi la commencé accélérer affaire yi di foqati ay poste de mairie di foqati ay poste de député di acharné wu ci ay député ñoo xamante ni seen ay gox ñoo leen élire ce ne sont pas des nommés ils sont élus moom il est nommé. ba pare mu bëgg di acharné wu ci ay doomi sénégalais barki démb tamit maa ngi déggaat CDC fii ay problème am ñuy dàq ay nit ndax lan waa ji nee na appartenance politique la am mais appartenance politique loo ko am nous sommes tous des sénégalais Sénégal du benn pàcc kese kon ñun lu ñu doon xeex démb c'est zéro bu dañoon wax ni Sénégal boo demee tey le président Bassirou Diomaye Faye bu demee ba falu tey c'est le président de tous les sénégalais moom bu mu taxawee di waat dafa ne je suis le président de tous les sénégalais kon ñëpp ngay jaboote amul parti diw carte d'identité bi binduñ ci ni Pastef nga far binduñ ci ni APR nga far binduñ ci ni Sàmm Sa Kàddu nga far déedéet dañ ci bind ni carte d'identité république sénégalaise kon tey nag lu tax ñuy xaj ak seen ba di xeex ay ñoo xamante ni saa yi tegul ci yoon ba bërki démb rek yéen gis nga wax
il faut que ñu koy téegal pour mu téegu bërki démb dégg ngeen ko fii bi gars yi di wax bi mu nommé xaw ma Awa Bokar lii waxam rek boo leen ko déggee mun jar na jàngat boo amee xel dëgg nee na man xaw ma woon ni ñii dañ may saaga kon ça veut dire que mu ñu justifié ni ku ko doon saaga kon démb wala ku doon wax ci ñaaw démb warul bokk ci ñoom li ñuy jiite wala warul bokk tey ci Sénégal bi war a développé ci ñoom li ñuy wax la ñuy développé te moom moo taxaw ne baal naa ñëpp ci lu jëm ci personnellement ci moom baal naa ñëpp ay waxu naka saxa nag la xam nga gars yi lan moo leen metti dañu am benn noon bi mooy lan dañoo diggee woon sénégalais yi ne ñoom dañoo am robinet boo xam ne bu ñu ñëwee dañu koy ubbi rek Sénégal développé noonu boobu nag moo leen tëf fu mu toll nii parce que dañoo ñëw fekk fi réalité état jamono ji économie baa ngi dee dund baa ngi cher léegi ñu bëgg ñoo lan moo waral loolu ñu bëgg ñoo bluffé ci ay règlement de compte parce que tey bu ñuy wax ñëpp ne Farba Ngom bu ñuy wax ñu ne ñëpp ci dañuy acharné dañuy focaliser wu ci Barthélémy Dias xam nga lan la divertissement la donc dama ne la am na lu gën a ñor ci ñoom ñu ngi ci ñoom ci ñu denc ñoom ci seen wet booy digle sangu day fekk nga set ba pare. mais dem fii lañ fi nommé fii lañ fi ñoom fal benn député boo xamante ni ndekete député bi ci lan lañ ko condamné ci abus de confiance ñoom xamuñu woon ni sax député boobu dañ ko condamné ci abus de confiance ba pare yow nga ne da ngay jubal jubanti nañu bàyyi naxante kenn dama ne la muy APR. muy Sàmm Sa Kàddu ñu ñëpp nous sommes des sénégalais man su ma ñëwee fii je suis venu en tant que sénégalais en tant que ñëw déglu un sénégalais qui parle. mais d'accord nga aussi tamit ci reddition des comptes parce que CENTIF tamit cellule nationale de traitement des informations financières moom moo joxe rapport bi ñi nga xamante ni moom mooy procureur du parquet financier bi à ce que ñu ubbi. mais ñoom dañoo atte ba pare ñoom atte nañu ba pare parce que un premier ministre bu dem di campagne taxaw nekk yow dootoo fi campagne yow atte nga ba pare kon moom wax na fa la atte bi di jëm. kon ça veut dire que ñoom dañoo pare pour éliminer un adversaire politique c'est tout amul leneen loolu kese la. mais jàppoon tamit di waxu opposition rek tamit li nga xamante ni mooy moom laa gis waa APR di véhiculer actuellement. parce que tamit nous sommes des sénégalais man jéggi naa APR dama ne nous sommes des sénégalais ñun même démb bu ñu doon kaas ci waa APR ñun xam la lañ doon kaas gestion. ñun amuñu problème mu nit maanaam problème ci Farba ne dañoo am problème ci Farba wala dañoo am problème ci Macky amuñu problème ci nit ki personnellement déedéet mais gestion la tey Ousmane Sonko bi nekk ci premier ministre Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République ñun amuñu problème ci ñoom personnellement nit nii mais on a des problèmes à leur gestion parce que nous sommes tous des Sénégalais dañoo am lu ñu digoon am lu ñu waxoon te su ñëwee nag gis les mêmes va les mêmes vient les mêmes chats les mêmes chiens et les mêmes systèmes et les mêmes pratiques mais c'est désolant kon ça veut dire que Sénégal day avancer démocratie benn pas delluwaat devant c'est désolant. dañoo gis tey ñi nga xam ne ñoom ñoo far ak Farba Ngom dañoo mel ni tey dañoo taxaw pour jàmmaarloo ak régime bi rapport moom moo épinglé seen nit est-ce que jar na tamit. lii nga xamante ni nii ñu ngi ko gis actuellement. lu leen yoon may la. jàppoo ni tey même Farba Ngom bu fekkee ni tudd nañ ko en tant que député moom moo waroon fexe ñu dindi li nga xam ne moom mooy wàllaanu kiiraaya mu dem wuyu ji justice bu defee ñu xam ne def na bu defulee tamit mu delluwaat nekk député comme. barki démb dégg naa benn ñoom député wax ni ñoom ñi ngi prendre acte ba vendredi incha allah kon ñun ñi ngi déglu suba député yi nga xam ne ñoo fa teew war a représenter seen collègue Farba Ngom. ñu war a dindi malaanu kiraayam parce que malaanu kiraayam jarul soon dindi tey lii nii ñuy atte nii mën nga ko ñëw convoqué parce que pàcc la ñaari kii yu seeq la mais woo ko nga laaj ko ndax nii la demee bu procureur demee ba gis lu ko leer procureur wax ni gisuma lu ko leer dama ko war a atte ñu doo ko dindi malaanu kiraayam mais affaire bi dafa gaaw procédure bi dafa gaaw déggul mu la accéléré c'est la justice des vainqueurs atte na ba pare gis nga li ma la wax atte bi mooy lan Sonko atte na ba pare dafa taxaw fële ci campagne ne dootoo fi campagne atte na ba pare. xam nga ñoom ñoo nekk tamit ci nguur est-ce que xamul loo xamante ne ñun ëmp nañu. déedéet mais dégg nga la ñoom dañu waxoon dañu nekk ci nguur ba pare bu ñu yégee ci nguur nag ñoom dañuy séparer pouvoir yi exécutif bi ak judiciaire bi te ba léegi loolu dañagul ana président de la République waxoon day génn conseil supérieur de la magistrature lu ñuy xaar pour dañ ca loolu moo lay wax ni machine bi rek moom mooy le même système anti système bi mooy utiliser léegi le système képp anti système bi doon yooxu démb di xeex injustice dama ne nag waa APR ci seen droit la ñu nekk ils ont le droit de résister la résistance ci loi bi daf ñu ko permettre voilà ci constitution la bokk waxuñu nag man ànduma ci dama ko yàgg waxuma taal waxuma kii mais résistance dafa bokk ci lu loi bi permettre te nag faire face à un état boo xamante ni dafay dëngale loolu kii la farata la te bërki dem gis nañ ko fi ana ñu fi doon woote mortal combat ana ñu fi woote désobéissance civile yàggul ana ñu fi doon woote cooki fin ana ñu fi doon woote gatsa
ah mais quand même. contexte yi tamit bokk na quand même. man contexte est-ce que bokk na. ci lan ma ni la moom daal moo nekk di xew. annonce am mooy maanaam ku ma contre danaa la jaay doole ku ma contre dootoo fi am jàmm yàlla dénk na ma pouvoir léegi ku ma contre moom dootoo am jàmm da ngay ñëw soit da ngay ñëw nga rangé wu noppi tëj sa gémmin soit ma waaw doo mën a dund normal ci réew mi waaye nag dañ leen di wax ni rek yàlla képp a fi nekk nag nit ñi ñoom li ñu def ba falu incha allahu rabbi nguur gu nekk nguur gu nekk dina fi jaar jeex gis nañ fi mbubutu man du ma jël exemple ci ay Macky Sall ñooñu ay homme d'état lañu mais damay jël exemple ci mbubutu loo xam nga xamoon nga mbubutu nekkoon Zaïre jàppee woon boppam demi jë di ku nekk mu toroxal la ma jëlaat exemple ci Yaya Jammeh loolu jeex na te ñoom bu muy jeex da leen bett kon nguur gu yàlla rek a dul jeex ñoom nañ ko xaar te ëllëg ñoom tamit dinañ rendre compte jeex na. jërëjëf kontaan nañ ñu bàyyi la rek nga tàggoo. waaw mais li may tàggoo mooy je suis là en tant que sénégalais et que di yàgg a xeex injustice man xooluma ci diw wala dara parti APR Sénégal la ñu bokk beneen parti Sénégal la ñu bokk. képp présidence nag jaaxal na fi ñu bëri quand même aussi. non nous sommes tous des ñoo àndoon ci kii bi de ñoo àndoon ci intercoalition beneen bi ci topp dañoo fay naar bi xolomam bërki démb bi ñuy jaaj doole Barthélémy Dias mu war a def conférence de presse ci mairie bi dañ fa gis des responsables APR ku ci mel ni Seydou Gueye ku ci mel ni Omar Sow gis nañu tamit un responsable APR bu taxaw ci digg assemblée bi défendre fa Barthélémy Dias muy ku mel ni Abdou Mbow ci waxtu boobu noonu ñi àndaloon ak Barthélémy Dias dem campagne yi defuñu ko moom mu taxaw défendre Barthélémy Dias bec et ongle joxar bi baabaam tuuma ci premier ministre bi défendre ko ci kaw ci suuf boobu temps ñi àndaloon ak Barthélémy Dias ci coalition bi ne nemm mel ni glace kon nag ñun dañoo fay naar bi xoromam voilà et nous sommes tous des sénégalais encore ñi nekk ci pouvoir bi ak ñi nekk ci opposition bi tey kenn gënul nekk sa morom sénégalais et nous sommes fiers d'être là na buñ ciy laaxantuñ